Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. Serigne Moustapha Abbas Mbacké bokk ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachirou féete fii ci Kaolack ci jamono yi nga xam ne ni nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mu ngi amal ngan gu am solo ci diwaanu Kaolack ginnaaw mbalem poroxaan mi nga xam ne nii kenn jiitoo ko ci mu am ci taxawaay bu yaatu jëf ji nag du lenn lu du togg ay xéwal yu am solo ci taxaw ak lëkkaloog mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Kaolack yenn ñi di ay daayira Maam Jaara amal nañu jëf ji nag ci àllarba ji dëppook ñetteelu fanu nganuk Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fii ci Kaolack yenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii sax yàgg nañoo ànd ci liggéey bi waaye di ko taxawu ku ci mel ni Serigne Modou Ndiaye yëkkati na ay kàddu dikkaat ak ñun ci taarixu jëf ju am solo jilee ñu ngi fii ci Kaolack ci quartier bu ñuy wax Touba Passoire ci rond-point Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci jëwriñ joo xamante ne ni itteem yëpp dafa nekk liggéeyal Serigne Touba waaye liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy Serigne Moustapha Mbacké Abbas yàlla dogal saa bu fi Serigne bi ñëwee mu di ko teertu ak ay xéewal yu mel nii bis biñ ko jëkkee tàmbali ñu ngi ko tàmbalee woon 20 fukki booli ak juróom-ñett mu nekkoon ay ñam yoo xam ne ay ceeb la woon yu ñu xàjjali ko ci ay façon yi togg sa déwén sa ñu def ko 20 fukki mbana ak juróom-ñett nga xam ne bu njëkk ba 20 fukki booli la woon ak juróom-ñett nga xam ne mbana bu nekk dañ koo xaajoon mu nekk 2 booli waaye sa déwén sa dañ koo def 20 fukki mbana ak juróom-ñett nga xam ne mbana bu nekk dañ koy xaajaat ñaari booli nga xam ne kon liggéey bi liggéey bu yokku la waaye nag ren ji sëriñ bi dafa wax ne sëriñ Touba ab liggéeyam amul tànk ginnaaw tax nag mu ne ren moom du togg ay ceeb waaye daf koy def lépp ay méchoui yàlla dogal na yi tamit def nañ fi 20 fukki gàtt ak juróom-ñett muy arafi Touba ñu def ko lépp ay méchoui def fi boole ko wenn nag boole ko tamit ak téeméeri ganaar loolu mooy liggéey bi yàlla dogal tamit wax dëgg yàlla ba ñu xëyee démb la ci mbooloo mi nekkoon fanaan si guddi gi liggéey bi ba liggéey bi toll fii yàlla dogal bi ñu xëyee waxtu wi ñuy waxee mën nañ ne liggéey bi daanaka lépp yemb na loolu nag lépp kii sabab si mooy Serigne Moustapha Mbacké Abbas mi nga xamante ne nii mooy njiital liggéey bi nga xam ne itteem ak taxawaayam mooy nan lay def ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha bég te xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy Serigne Touba. loolu nag moo tax mboolem daayira yi nga xamante ni dañoo nekk Kaolack te di ay daayira Soxna Jaara bi daf leen a boole nga xam ne seen yitte yëpp mooy mbooleem liggéey yoo xam ne Serigne bi daf koy liggéeylu ñu ànd ko di ko liggéey ngir jëmi Serigne Touba. gannaaw bi mu leeralee nag jëf ji ci taxawaayu mbooleem daayira yi yëkkati wax na ay kàddu yu soññe nag jëmale ko mbooleem taalibe yi nga xam ne nii bokk na ci jëf yi leen gën a marqué ci nganuk Serigne bi ñu koy ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha Abbas fii ci Kaolack muy liggéey bi yëkkati na ay kàddu nag gën leen a soññ bu baax a baax. li may soññ sama bopp di ko soññ mbooloo mi mooy képp koo xamante ni def nga ci saw ñaq ren na nga xam ne bis bi tey jii lañ koy waajalaat jëmalewaat ko déwén nga xam ne bu Serigne bi doon ñëwaat suba nii nga xamante ni noonu la ñu def tey dinañ ko defalaat suba ndax ñun jekk nañ saa su nekk balaa Serigne bee ñëw di ñaanal nag Serigne Moustapha suñ borom yàlla yokk ko bu baax a baax te taw feexal ko ndax murid yi bëgg nañ ci moom sunu cant ci moom du dog ba abadan ndax yéene ji mu am ci ñun xam nañ ko ndax yéene ji mooy képp koo xamante ni da ngaa nekk ci liggéey bi jox na la itte joo xam ne da ngay xam ne lii liggéey Serigne Touba rek a tax mu jox la itte ji waaye du alal joo xamante ni da nga ko koy jox wala leneen. daayira Soxna Jaara yooyu fasantikoo ci ay gox yu yaatu ci biir Kaolack ñoom itam gannaaw seen teewaay yëkkati nañu ay kàddu rafetlu jëf ji waaye soñu nag mboolem julliti ak taalibe yi rawatina nag ci jamono yi nga xam ne nii ñu ngi daal di waajal màggalu Poroxaan. lu ci waay def lu nekk tamit sa bopp nga ko defal maanaam ñun nag dañuy sagal rek waaye Serigne bi defal na lépp boppam ndax lépp mat na. te lépp baax na it comme ni koy sang bi waxee. waa Sindidi nag ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax jëm ci liggéey bii waaw ñu ngi ciy góorgóorlu te ñu ngi ciy sant Serigne bi bu baax di wane jëf yi ñu jëf tamit maanaam xeeb nañ ko lool ndax Serigne Touba moom bu la dimbalee dama jàpp ne lépp luñ koy wootee lu nekk da ngaa war a miraas sa bopp def lépp. bis bu ñu xamee ne sëñ wax na sëñ Mountakha day ñëw ñun ñëpp. dañuy daal takk laxasaay ba dëgër fas yéene xam na ki am gan ngeen am muy ñëw kenn amu ko moo tax ñu fonk ko waaw dootuñu tal de dem fenn
duñ demati fenn def buusa wu ñu meetar biig fi lañ fanaan ndax Cheikh Mountakha mi ñu dégg. waaye nag ñu ngi njëkkee woon ci wàllum cere yi bi cere yi paree nag la sang bi ne nañ jublu ci togg añ pour war koo siyaare ku baax ki ni ki tey ji li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal def naa ne doy na royukaay kon bu ñu defee suñu bopp soxna jaar heure bu ne rek ay dongo rek la ñuy doon ndax suñu kilifa dongo la te musta jóg ci dongo kon ci ay dongo rek lañ war a sax ba faaw te ndigal rek la ñuy déglu su sëñ bi ne ay te ñu jóg su sëñ bi wootee ñu jóg liggéeyal ko ànd ak moom rek ñun ci lañ nekk. ndax lépp njuba ko lal ndax sëñ Moussa boo gisee nu yàgg ci gannaawam danoo leer ne lépp luñ teg ci loxoom rek Touba la ko jëmee wala Porokhane njub googu moo yokk liggéey ba mu toll fii mu toll ndax ndaw la sëriñ la manoon buñ gisoon muy defee neneen it kon xëy na suñuy cër dana tayal waaye nag maanaam pasiyef ji mu ci am ak xadar ji mu ci am moo tax ñu àndee toppee noonu ci gannaawam ndax mbalem Porokhane lu mu yendu ak lu mu guddi saa yu ne mu ngi jiitu suñ kanam ñu topp ci gannaawam. te xam ne kat ku la soññ ci lu baax yow la dimbale te sëñ bi ñun lay dimbale ndax ci li mu ñuy soññ ñun la ciy dimbale ndax sëñ Moustapha ba ñuy ànd ak moom ci benn oto la woon tey macha allah yëf yi ku ko gis ku ne xam ne jëm na kanam ko sant nañ suñu borom bu baax. suñ taxawaay ak suñ teewaay ci liggéey bi xanaa wéyee ndigal buñ ñëw ñu def leen ñu def buñ ñëw ñu bàyyi loolu rek mooy suñ taxawaay waaw ñu xool daal li nga xam ne dëppoo naag bëgg-bëgg sëñ Mountakha ak sëñ Moustapha ñu di ko def li ñu koy defee nag mooy bàyyil ñu bàyyi defal ñu def. sëñ Moustapha di suñu buntu ci sëñ Mountakha sëñ Jili Mbacke ñëw dimbale ñu fekk ñu Touba Saara sëñ Jili Mbacke dimbale si ñu ñëw dugal ñu ci liggéey sëñ Touba ndax liggéey sëñ Touba ku la ci oo dala ciy dimbale bëgg sa texe àddina fii ak sa texe àllaaxira loolu la ñu sëñ Jili Mbacke defal ñuy liggéey ci li ñu liggéeyloo ci cere ji ñuy ànd ak moom Porokhane ak yeneen i liggéey ma di ko ànd ak soxna yu tedd yi ci ginnaaw sëñ Jili Mbacke ca saa yu nekk rek ñuy ñaan yàlla doon ay taalibe ñaan yàlla rek sax ci liggéey bi ba àjjana ni ko sëñ Mountakha di waxee loolu rek la ñuy ñaan fuñ toll. gannaaw bi ñu daal di defaree xéwal yi nag ci la convoi bi daal di bàyyeekoo ci quartier bi di Passoire ci Kaolack ànd ak mbooleem xéwal yi ci njiitu sëriñ bi ak jëwriñam di sëriñ Jili ñu ñëw nag fii ci sëriñ Mountakha ci kër sëriñ Bassirou gi daal di koy jébbal addiya yi mbokki taalibe yi nag niñ koy defee bi ñu agsee ànd nañu ak dal ak teggin ak yar bàyyi sëriñ bi ak yenn ci jëwriñ yi ñu jébbal sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké xéwal yu am solo yi lii nag doon mbégte mu yaatu moo xam ne nii feeñ na ci kanamu sëriñ Mountakha gannaaw bi mu xamee ne sëriñ Moustapha dafa yeesalaat nag jëf ji ngir liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Bachir ak liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gannaaw loolu nag sëriñ bi daal dina soññe nag mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne nii naka jekk day ànd ak ñoom liggéey bu am solo bi fii ci Kaolack ñu daal di waajal mbalem Porokhane ñu jàpp ko le 16 janvier. Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.